الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. بكين بكيال ومقامي مرتدل ليلة أي دنجنين كيوتي كيرين كوي تدي وعيلو ردر نمي تيريال كيتي نك لينك دوجي ننكموسي لجموس دا تولو ننكموسي دا ديرو waye ki ci nek na nga samassin mas ba nga mas ci peur yalla ba ci ndox mu sel momu nan dembu ci nan yamu lay def mata maqami na ma wute waye ak mbiri ni itam amna ko xamni iman mu degré ni mu musay maqama ye du bok ak kenen amna ko xamni tim tijili ya bi mu jaar ak yi dafa bok yi may wax nak ku taxawi ci maqama bi danaka duma deg do xam ay tijili ya bi mu do waye am ben bindek bu nane docteur afif tabara bindena ci terre bu tuddé atasawushu ngina jiram ben fukku ak jiram pour xamné lan modi sophisme waxana ci ngeen ben wax bi ëpp na ñeen fukku moy kenn yu ni ngina 65 ta'rifan li ma huwa tasawuf kon na am man dama ci tib rek bokin bokiyal djit bu sel bi nga xamne mom sofi la sofi en ci la wala sofité la mom may ci xamne gëm ni yalla na ngi gëna leer waye gëm yeenent bi liko yalla yëni won waye dafa dëkkalé appliquer lepp lu mu man ci pont l'islam ci pont diiné mo xam taxawal jëli mo xam joxe azuk la mo xam yéroru wa yéru koor mo xam ak ñeegu yalla bi la tayit foko fekk mo ngi dox jëm ci kanam di jaar dukkan di selal roxam ko jima roy yenen ci bi alayhi salatu wassalam gis nga wax na ni sofi ba dekkon kawla dafa waxon ni iza sara khairun nasi surtu wara'ahu wa in hal yawman fal masir bayd gis nga waxon ni tam ni ra'aytu rasulullah nasa bi annani صفير له في الكائنة مخصص من جسا ينتبه مبين الماء ميخل ماء ميخل ماء منغوني من ماء أنباسة درم في أمة بي ويب كسو في اسم الله أي وغان كي يوقب نوخنا لا يكي دكي تريو من لن يكي وح بوكرون اندي تاي دجير وعي يبك بيتم لن يكي اندي لن يكي وح دجير وانك صلى الله من هذه الأمة وحنا يكي أي وح rëdd fi ay suuf waay yoo xam ne yu bari la ci sofisme mbokki ñu mbokki yaa danaa dama gi nga xam ne bëgg naa soobu yoonu yàlla pour àgg ci pays borom ne mën nañ ko wax kooku fokk mu romb ci maqaam yi mu la tudd loon sànq yi muy ñu bari te jafe àgg na mbokku diine yi mbokk yi mbokki yàlla li ñëpp xam daal mooy am na sax góor-góor julit bu am xam-xam bu góor-góorlu ba wam onak boppam oma boppam ba nekk suufi bu sell ba am ab cir bu ruy ba dem ci maqamu shuhud nga xam ne xolam léegi day dem ci shuhud loola jagleg yàlla rek la ku yàlla jagle yenn ñi ak bëri tudd yàlla ak bëri wéet ak bëri jaam yàlla ak manute akam jub ba nit oma boppam ba dem ci pays yàlla ba nekk suufi nekk arif ba nga xam ne xaatiram dootu dagg ci yàlla loola dante néew ne itam am na waaye lu gën a bëri daal duñ mën a am loolu lu ngay da nga sori mbindi fi da nga xott itam ay kiiraay yu dox sa diggante sa borom am na ay kiiraay yu dox diggante jaam bi ak boroma ba ko ba du am shuhud ba du nekk maftu ali ba du jeex ci yàlla ba du far ak saxam ak sax ak keneen ba du àgg ci pewe ñàkk bi ñàkkal lu ne loolu ay kiiraay la yuy dox diggante nit ki ak mu àgg ci loolu dox diggante nit ki ak mu jege gépp ak jege wala boo mu sori lu dugul yàlla gépp ak sori ak sell boo xam ne amul benn lënt ak nax ak àgg boo xam ne borom du saccati du ca du dogati ak daje boo xam ne borom du ko ñàkk ci su boobaa nag nit kii mel noonu wala mu xam li may wax te mën koo nekk
koku wajjo ci makam bobu dootu meuna genn ci fanaaw ci jeexim ci yalla dootu meuna delu itam ci dess dem ci yalla mu may ay jamono su ko defé mu bolé ñaari makam makamul farq wal jahl na ñu mel nonu nak ci daru sufiyin muy sufiyana yu makki ñu ragal yalla yi ñu nga xamne soobu nañ yoon woow té kene amatu len sax kene yoon yi len sax amul ken ku len tarbiya yar sen bokk rek sen roobu ñu ag ci ñu yar sen bokk ci sen bokk way lo ñoy mën nañ ci ag waye buñ ko melé nak fexé ba melal ñi nit daf len di teuf bo yaré sa bokk ci loolu ba mel nonu yalla may la ko do mëna nak duggal kenn ba mel nonu ba mu ag ci baharul fana way yow rek ya cey mëna nek su ko defé nak koku ñoy bu ñëbbo seen bopp ba dugg ci géej ak jeex googu ba soobu ko danañu yuuxu nag danañu dégg sax seen ak yuuxu waaye nag amul kenn ku leen mën a xettali ndax dañu amutum kenn ku leen soobun ci loolu moo tax imam sukayri mul al iyaasi bi ma waxoon alfasi min kibaari alulama waxoon na ne laysa fi lkubbi wa dafaatiri ilmun innama alilmu fi suduuri rijaal waxoon na ne nga ca tër yi kat ak kay ñi bind xam-xam ne ko ci ndax loolu xam-xam mu ngi ci dina góor mooy fokk am ku la omat jël xam-xam bi sotti la ko mu dugg ci sa dëna nga xam ko waaye boo demee yow kenn boo duggee doo génn ci wa kullu saalikin bi duni qaidin yuqafu lahu safinatuhu wa yuxrijuhu ida araada an yagriqa fi hada albahr alladi la saaxiba la képp ku soobu nag maslak boobu maslak bu ami dég boobu te amul ku lay omat sa gaal mën a dem ba yàgg mu taxaw wala ñu teeral ko mu taxaw balaa ngay lab ci géej nga xam ne amula tàkk loolu nag ki lay def loolu keneen la ku la jiitu wala gën la xam loolu ci mbiram ak yitteem la koy def waaye boo amul ku la ko def loolu moo taxoon saal bi saalam doo wax ne kooko kon fahala kuhu muxtama boo moytuwul rek dana woote wax lu nekkul waala hada kon nag war nga wuteg sa bakkan li muy waxe jëne ci li mu lay tëcc war nga wuteg cheytaan li mu lay woo li mu diir jëm ci xam nga albousayri waxoon na ko waxoon na ne wa xaalifu nafsa wa cheytaana wa asihima wa inhuma mahabata nusa fattahima nee na na nga wuteg bakkan ak cheytaani nee na bakkan ak cheytaani mu ne ñoom ñaar ñooñu bu la bëggoon a leeral ne dañ lay laaye biirit mu ne boyeboo nga tumal leen ne loolu du dëgg gis nga bëkk na cheytaan ñaari kiiraay lu yoo xam ne dañuy teree nit ci mu nekk suufi bu sell dañuy teree nit ci suubu yoonu yàlla mu jëm ci yàlla naam suluku turuq sufi li nii li rida allah tabaraka wa taala walqurb minhu waldukhul ila qadratihi taala yaxtaaju ila xabsi nafs fi lmakaari fi qillati noom wa qillati taam walsharaab wa taawidu nafsi lilmashaqa fi katrati dicri wa tasakkuli fi llahi taala boo bëggee soobu yoonu suufi yanke fu nga nekk suufi waxane bu selal doo ko nekk rek ci wax da nga koy nekk ci jëf ak tëkkay us nga ko ko ba concentré wu ba nekk ko ànd ak ndimbalag ku lay soob ci yoon ba ngay dugg ci pays yàlla boobu loolu nag day aajoo nga tëj bakkan tëj bakkan bakkan di ci nekk tee neex yàlla ñu ba ko nga tëj ko mën ba ko lu mel ni nelaw nga néewal ko lu mel ni lekk nga néewal ko naan yu neex nga néewal ko meel bakkan coon dal di ko tàggat ci bari loo tudd yàlla ak xalaat ci borom bi tabaraka wa taala waaye lii nag da ngay ànd ak ulul albaab ngay ànd ak kenn ci ñi nga xam ne seen bakkan sell na te teey na seen waxu set na sell na su ko defee ngay bokk bi ngay ci julli ak dikkat ak ñaan ci yëpp waxtu suba ak ngoon loolu ma ta alquran waxoon ñu fasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadati wal asyi yuriduuna wajha suratul kahfi la tëjal sa bakkan tëj ko téer mu ànd ak ñen jaamu yàlla salafu saalih sufiyoone yi ñu baax ñi ñu nga xam ne dañuy jaamu yàlla suba ak ngoon te duñ ci jóg te yàlla rek lay taxaw bokk yi ñu bokk yàlla kon tarbiyatu nafs ala tarbiyatu nusuusi wal arwaax yaa sa bakkan yaa sa gooxu wala ñu yaral la ko
mom rek mo ngi taxu dukhul ila hadrat rabb mom rek moy tiabi dug ci peer yalla ndax lool da lay jox nit mu meuna ni mona tej bakkan kep ko xamni yalla mayna la nga meuna tej sa bakkan ni yu neex yi te dagal ba du ca dem yu bax yi ci metti ba mu def ko faqad ataahu allah al ajr al waqi' bidun ta'ab la hisab yalla digna la dana la jox am yool bo xamni bu lewla do and ak sono do and ak hisab al qur'an wax nañu ko inna ma yuwaffas sabiluna ajrahum bighayri hisab al ay mbokk yi ñu bokk yalla bakkani doomu aadama nag ay bakkani bakkan la nit ay bakkan yu bari la yoo xam ne am na yu gën ak yu gën bakkan bi gën ci bakkan yi nit ñi mooy anasalu mutmainna mooy bakkan boo xam ne bu dal la bakkan la boo xam ne du am itmi inaan la bu dal kon ci yàlla bu wóolu la wala takun nafsu mutmainna ila ida kaana muminan xaqan billahi taala waxdahu wal imaanu billahi la yakun ila baadi al ixlaasi wal ixlaasu la yakunu ila fi lbuadi إلا إذا كان إلا في يكن في العبد إلا إذا كان يعبد الله معتقدا بحضوره أمام حضرته أو مشاهدا لها باليقين وهذه النفس هي زكية عارفة غارقة في بار الشهود ولهذا يقال لها بعد الموت إن كان هناك موت يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة من سورة الفجر bakki wax na lu jëfe tek dana bëgg wax ne bakkanu nit bakkanu doomu aadama ay xëcci bakkan bu ci gën nag mooy bu ñu tuddee mutmainna muy bakkan bu dal ci yàlla loolu nag bakkan du ko am lu moy mu nekk ku gëm yàlla dëgg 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 kom yàlla bu jaxe suu dar yàlla dal wéetal ak iman boo xam ne iman boobu itam du mën a am lu moy nit ki dakoy boole sellal yàlla rek tax sellal du mën a am lu ma ci jaam bi lu may day jaam yàlla sos teew ak yàlla ci kanam téyam bi ne ci la koy jaamoo mu am sujud ci xolam nekk ne ko moftu alayhi xol bi def mu shahada yàlla bil yaqin sekk mu wóolu doole itam du rek mu shahada boo xam ne da koy def le da koy soog muy am wax mug chak waaye mu shahada bil yaqin laa am bakkan bi ne lii nag moom la ñu tuddee nafsu zakkiya bu sell bi moom la ñu tuddee na sul arifa bi xam yàlla moom la ñu tuddee na sul xarika bi lab ci baaru shuhud ci géejëb seede yàlla lo seedu yàlla loolu moo tax bakkan bi su dee dañuy wax borom ne ey yow bakkan bu daloon bi xel ci yàlla dellu sul ci sa borom nga nekk di ku ñu gërëm nga nekk di aji gërëm nga nekk ku ñu gërëm nga dugg ci jaamu yàlla yi sell yi nga dugg ci sama aljanna ji sorata sadir bakkayin bokk yàlla mboolo maqamat yi nga xam ne tuddo na leen sànq te nit daf ci war romb bu nekkee suuf yi ba ca gën a yëkkatiku ci maqama yi te gën caa rafet mooy maqamul ubudiya maqama bi gën a yëkkatiku moo gën a kawe ci maqama bi ma la wax mooy maqama ubudiya mooy jaam bu nangul jaam wala yàlla nangul ko ne ab jaam la amul benn maqaama bu gën a kawe maqaamul ubudiya amul benn maqaama bu gën a kawe bu gën a yëkkatiku bu gën a neex maqaamul ubudiya ku ci àgg rek kooku àgg na ku ko am rek kooku am na martaba bi gën a kawe ci doxam sayro jëm ci yàlla fu muy mën a yem mooy maqaamul ubudiya sayro jëm ci yàlla ma ngay yem ci maqaamul ubudiya moo tax yàlla ne wa inna ila rabbika al muntaha wax naa ne kooku àgg nga péeb yàlla tey ban la ñu ne yow ab jaam la àgg nga ca kon àgg nga képp ku suubu woon fi mu bëggoon a jëm àgg nga ci maqaam boo xam ku fa àgg ku fa àgg dootul jaam dootul topp lu muy yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb ci xol ak lamin ak ci jëm ak ce am na ñoo xam ne maqaam boobu la ñuy ñuy suree ixlaas nga xam ne muy ixlaasul imaanu billah te loolu mooy maqaamul ubudiya moo tax yàlla waxoon ne wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa ci suratu bayin mbokki yi ma bokk yàlla kon li nga xam ne mooy tegtalee li ma waxoon sànq ne maqaamul ubudiya mu gën a yëkkatiku ci maqaamu nubuwa ak wilaya mooy
yeenent bi ayyuhu salatu wassalam bako yalla joxe makkam bi gëna kawé bëggal ak yeenent ta waccu ci mum téré dal di ko wo def nek ey yow yaay sama jambi nek di mu nek jambi yalla lolu moy makkam bu koy bobu man nga gi borom bi nangu ne ki ak jambam la jambi tam nangu ko ba borom nangu ko ko moy makkam mo gëna kër mo taxi lepp mu yalla jox ab yeenent tan bu boba ab jam la ko fay tudde bu ko tudde fofu mukk ab yeenent gis nga ko mu wacce ci mu alquran te ne la muy dëgg la ak yeenent tan jam la ko fay tudde alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab loolu mu ubbi suratul kahf foofu ko anzala ala nabiyyi foofu ala rasulihi dafa wax rek ala abdihi naka noonu am na beneen maqaama bu sell bu koy ñuy maqaama bay ñaan ak yéggim ci yàlla ba ci kaw asmaani juróom ñaar ba ko fa yàlla joxe tuddeewu ko mukk ab yenent tuddeewu ko fa mukk rasulul nabi waaye dañ ko fa tuddee abdu ab jaam ba tax ma ne maqaam lu ubudiya moo gën a kare ab yenent lu mu koy kare maqaam lu ubudiya bu ci jotut jotul li gën a kare gis nga ba ko yàlla fa ñaan bi mu ko tuddee subhana alladhi asra bi abdihi laylan sambi ñeen yàlla mi reñaane ab jàmm waxut bi nabiyihi ndax am na ma ko wax kooku waxoo naa kay muy fatix suratul kahfi waaye kii muy fatix suratul isra mbokk yi ñu mbokk yàlla ci li lekk ne moo tax ma ne yàgg ci maqaama ubudiya mu yàgg gënal jeex ci yàlla loolu mooy lépp def ku fa àgg àgg nga wi wilaaya bu fekkoon ba ak yenen tey am la ba ca jotee rek jël na ak nubuwa wala ak risala waaye bu yenen te amutut maqaam bi ci tegu mooy maqaam ubudiya boobu moo di ak wilaya wala arif xam nga kullu arifin waliyun walaysa kullu waliyin arif dégg li ma la wax kon baabul awliya xeyru arifin rek la wax képp koo xam ne arif la wali yi loolu lépp nekkuñu ay arif suñu kon lenn ci wali yi àgguñu ci maqaama maarifa ba nekk ay arif suñu waaye gis nga alquran ne maqaama ubudiya boobu ko jotee baa dem sama ifillaa mooy lépp la fa moo tax alquran bi ñu wax naan ba tey ci suratul kahfi hunalika alwilayatu lillahi alhaq kon loolu moo di wilaya mbokk yi moom mbokk yàlla jambi nga xam ne tey suufi lañ ko tuddee wala jamono maqaama comme ne ab suufi la wala arif la lu nekk tuddee ko mu suubu suufi ay bii ba yàlla may ko mu xam mu xam yàlla wala ma am mu shahada wala mu seddu yàlla mën naa jikkoo nag ci jikko yi yàlla wax moom ñu mën naa wax jikko yi yàlla ndax waaye jikko yi yàlla wax laa ñu may wax su ko defee kooku dana dañ dana génn ci lépp loo xam ne lu laa defar ay lënt la ñuy ànd ak boo ñëw su boobaa kooku dañuy doyal ci moom di ko tuddee tur woo xam ne dëgg-dëgg nag kii mooy suuf yi kii mooy arif mooy ki nga xam ne arif dañ koy tuddee loolu nag nit ñi dañ caawarante ndax moom wax bi may wax nii bu fekkee ne yàlla may na la ci lii xam-xam mën nga koo déglu fekk doo ko xam wala doo xam lépp dafay wóor nit ñi wax loo xamut yow boo amee xam nga te xamoo ko daf lay wóor ne kii kat mu ngi wax lañu dama xamit ñu ngi tibbee foo xam ne àdduna fa mu ngi kon na xam-xam baa ngoog maqaam baa ngoog suuf yi dëgg-dëgg ngi noonu xaabi suuf yi la arif min xelal dat yi suuf yi bi nga xam ne arif la day wax ci biir jëm njëre law kaana tasawufu rasman la xusila bi mu jaaxara gis nga tasawuf bu fekkoon ni day dafa yëngëb rek la muy programme comme programme école te xam ne dañ koy jaar rek am diplôme ba kon ku sonn rek def ci ne ko suufu dëgg-dëgg ni ko arif bu fekkoon ne mu jaar rek ci lañ koy amee kon ku sonn rek jot ci waaye loo kaa ne ay moom waxu si la bi taxa bu naan am amit kon bu yuree téere yi rek dal di jot ci moqaal boppu dal koy xam waaye te xam bokkum bi axlaqullah in saxa tabir jikko jikko yàlla mooy jikko ji yàlla wax maanaam ataxali bu kulli maa yu rëdd yi loolu la bëgg wax
nga takkaayoo lépp lu gërëm rek la bëgg wax. Lépp lu yàlla gërëm boo ko takkaayoo nga jikko yàlla lañ dee. Ak sol lépp lu yàlla gërëm loolu la. Soo fi dëgg-dëgg noonu la day jikkoo li yàlla gërëm di sol lu yàlla gërëm. Te yàlla gërëmul kéefal gërëmul kat bon. Wala yarfaal yi ibaad yi ko fa way tashkuru yàlla daru la ko alquran wax na ba tey yàlla. Walakin kum rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wama kuntum tadrusuna bu len nekk rek ay alimun ay ulama waaye da ngeen di nekk rabbaniyun da ngeen di nekk rabbaniyin nekk kodub yàlla su boobu baat nekk rabbani insan rabbani nga nekk kodub yàlla sa yëngatu sa dal sa dox sa wax sa teel say nelaw sa dund sa dee lépp lu nekk yàlla am leneen lu nekk ci lu nekk yow wala lu nekk ci leneen lu dul yàlla nga génn ci xëyri wa xëyriyati mooy kunu rabbani jiin bi ma kum tuallimuna alkitaba bi ma kum tadrusuna loolu alquran mbokk yi mbokk yi am fala arifu sofii bi jamii yajmau bayna alwazi alshari walxaafid alruuxi képp fi ñu arifu wala sofii la dëkk-dëkk fokk na bëri ñaari dëkk am na lu lay jajj ci sharia bi boo ca bëgg a xam waaye am na luy ba wax ruuxu gi mu jëm ci kële ba waxtu ne nga ci yaa bi daahir yi bi kulli muqtadiyaati yi wa mutallabaati sharia waaye ma ba daa bi baatini yi maa allah taala fi ni taqi xaqiqi waaw loolu mooy jafe fa yara min xiraaji haadihi alwadiya anna tasawufa dikrun maa ijtimaain waddun maa samaain wa amalun maa tiba mu ne arif soosu dëgg-dëgg nag day boole diggante li koy bamax li koy tere di ko jajj ci sharia ba li mu dille mu def ko li mu tere mu bàyyi ko ay li koy bamax ci wax ko ba mu sell ba génn ci al xayru wal xayriyati lu dund yàlla mu génn ca ci lépp loo xam ne li dina ko sàkku nag sharia du ca bazar ci baatinam nag sell diggante moog yàlla ci wàllu xaq su ko demee da nga gis ci tur boobu ne kon kon tasawuf ndek mooy tudd yàlla mooy zikkar ak boole akub yëpp akub dégg ak jëf am rek topp sunna yi lépp mooy tasawuf ana ina tasawufa dikru maa ijtimaa waddu maa samaa wa amalu maa tiba zikkar la am ak ijma ijtimaa ijtimaa mooy maxamaatu farq wak jamale jinne waaye wëdd la maa is maa sama da ngay dig waaye da ngay yëg di yëg yàlla jëf la waaye day topp ci sunna nag dugub bi daa dugub lu sasu mbokk yi ñu mbokk yàlla fala arifu sofii fi baadi l ahyaan yakun zahid la yara dunia aw yaraana nadarati ixtiqaari arif bi nga xam ne sofii dëgg-dëgg la nee na dama lay wax ne soo seetloo arifu sofii bi dëgg mooy kan mooy ki nga xam ne dafay dëddu àjjina du gis àjjina lu mooy di ko xool bëtu xeex da koy xool bëtu ñàkkal ko sol comme nga dëddu àjjina duwul sol ay sabar rek bëgg àjjina duwul yekk ñax rek bëgg àjjina duwul tëdd ci suuf rek nit ki mën naa sol yëri yu rafet te fekk dafa dëddu àjjina ndax moom dafa gisu taaru yëri ya daf koy yëgut gis na rek ne luñ santaane la ci zahir mu di ko def waaye ak xolam du ko yëg ak xolam du ko du xeer du xeer itam ki nga xam ne amul yu rafet yooyu bu lekkee lu neex du yëg ne neex na xam nga yàlla boo ko xasee yëg boo ko mosee ba yëg ba mu saf la yàlla rek yow neexati dara du lu neex du neexati lu naqari du naqati naqareeti lu rafet du rafetati lu ñaaw du ñaawati ndax zoku bi nga xam ne am na ko ci yàlla loolu moo di dëddu àjjina loolu bépp jàng yu dox jëm ci yàlla am nga ay kiiraay yoo xam ne yu tal yoo xam ne day gaaral ci sa kanam diggante mbay diggante bëgg gi ak mbindeef yi yooyu nag foog nga dëddu leen foog nga suuxlu leen xam ne gaagaayu àjjina yëpp ah dañoo ñëw kat di gaar pour dox sa diggante gaag fi nga jëm te xam ne daanaka ay sodale yu lay ciy man ba doo àgg amoon na kenn ci ñoom ku waxoon ni
لو أن الدنيا بحذافيرها عرضت علي ولا أحاسب عليها لكنت أتقدرها كما يتقدر أحدكم الجفة إذا مر بها أن تصيب ويصوب. نعم كانت سوسيوني ونرد بعد النمي عندي أك سوسي مولا أجل بني أنه يقوم مؤذر بانا خمية أمام يجو دار المكان الجل الجريون قل لك كان بلوك حساب كان بلوك تبقي دفن لنا نيح من سوبا بايك من دماغ السيد مكان لكي يجي السيد وابرون بغن مد من يوغي أيرين تربان دارتك بچا من لا يدفع أجنما بقيني بقيا كونك نيك السوفي ولا السوفيانكي ولا السوفيسم ولا السوفيستي ولا يكي كونك دان نيكي قميان dayer mu jeex bok bo bakkanam jeex ba do do dess lu may yalla dayer na soura djok def revolution dal di jeexé ko dem insha'a yaram djum jam yi mu def waye ñu ngi ko jeex bakkanam jeex yo xamni tam di jërmé lu djébé djëm dara nak day mu jëf saddu ci anam ci anam yalla ko ko lañu wax na soufi la dañu xelal nafsihi ko ay wala ci lay soufi bina taati jima sufi sufi ante fu ne moy borom sey borom borom sagal yoy rek du nek ci tan mo rek du borom ci jadd ba der ba tok ci rek du ki nga xamne mala kan du wone ci bitt rek da du ki nga xamne adam ni ak ziyad ni chalam rek la way sufi kay moy mala wujude lahu tan sufi moy ko dem ci yalla da yow amato yalla rek def وسمعنا حسين علي بن ابي طالب رضي الله عنه نك يا صحابه بي دي ابو ذر بن ابي صالح وخم جيم واخ يوم حسين لو تي خم من لم واخ من مام دا فوقنا الفقر احد الي من الغنى والسقم احد الي من الصحه ومن واخ انا نياك موكو غنال ام واخ انا ني تام سيبر موكو غنال يير نو بيجي واخ ابو ذر جي حسين ني رحم الله ابو ذر انا ماذا اقول إن من اتكل على حسن اختيار الله تعالى لم يتمم غير ما اختاره الله عز وجل. وإلى هذا المقام يشير أبو عثمان الحيري بقوله منذ 40 سنة ما أعلمني الله في حالي فكرهته وما نقلني إلى غيره فسقطته. أسأل من غير كم يا ليلى أبو بريد من الصوفي والبري لا مصحابة لكن الصوفي بنا يكون بين الأمم يوقف صحبه من غير da boy ñaké amu dañu dal dal lén lu dox digal yalla waye do oppé itam sa xel yépp ci yalla lay nekk ci sene li yalla ko yalla yéne tay na ñu may wax rek na man képp ku sukkandiku ci rafa tak tanu bi yalla na na estu ko ku da ta na dara le bay rek da yalla tanal la ñu yalla tan rek ci tanal lolu moy na xaw bi gëna kër abou usman al-hayri wa khamul min mom ñu man di diram ñeen ci tétal yi yalla duma tek ci nenn mbir ma dag way yalla duma taxal yow ma ci nenn mbir moma sangé ko wala ma mer ci xamé ñu ci wax ko baax ci bopp yalla rek dem na ni nga wara def way baax ci bopp yalla ko ko soofi na mo koy ñu bokk ya bu ñu waxé ni yalla ñu dina gatt jëm ci yalla dal mo di tasawuf mo soofi ci be ñu dina gatt jëm ci yalla dal mo di soofi ci bu waxé lolu mu tek rek mo di ne kon yalla ñu dina gatt ndax soofi haqiqi fokk mu jéem am yalla fokk mu ragal yalla fokk mu digge def ni digge fokk mu baye ni téré fokk mu sam ci jikko yi nañi ak mu yalla yi ak yi haram képp ko ngel na la kan yi takam ni sant la dal di baye jikko yi nañi dal di jaar ci maqam bur yalla yi dal di dubbi yalla ak ak yonentam yalla gënal ko luddul yalla ko ka agna su nga xamné ag nekk ci lolu mo tan bokki man may wax ni إن الطريق الوحيد للوصول إلى الله هو التصوف. وين يا نجم في أن تكبر واحد امتيال؟ يا نوريه احنا نمودي التصوف. أمنا نجم أي رجل، أمنا أي يوم، أمنا في نيكو ورجالي، ما جاء أي غورم أي يفقم تي تدور ناتي نين سانكا بني تامبي. كل يوم لا بد أن تنكتي تي لغا قبل مودي السوفيسم. لا حمد لله ما قبل بجاه. لا بد أن تي السوفيسم. da ngay dem bëll ci benen buntu bu ñuy wax al-ma'rifatu billah muy xam yalla te xam yalla
لن رحلت سبب عيتم دغال دي امك اي توي بال يقني جانك دي فر القطم يدي نكو تش امام الشعراني وحنا كلاو وجو قبل دي غدل جو قبل سمك في اندو بالرج لا وحي من كروتي الاول والاخر والظاهر والباطن بل قبل ولا بعد يلا من جاك من مجي مرسي من مدو انا من جاك امر المجي ما كانوا معتزلين من يوم دم بيني وكي جسي الله اكبر من مستحيل اما اول ان تبعي وقبل قولك فهي خيرا يمين جمع مكيرين وقتان من سلنا اني لاجي كلاله نحو فيما اعتزل دارو لم كن يبو كي اصوليوني لمتوخ يبو كي رمال بيان لمتوخ يوم اما يوم اي اصوليوني لنو ومن كلا قبل يبريلا كنا بقيني دلو الصفيان يريد يقول لك أبو بكر الصديق أبو زيد أبو موسى الأشعري صاحب وادي تيمسان كعب بن عجرة علي بن سعد عبد الرحمن بن صابت أبو حسن البصري حسن بن علي إكرمة رأيتم أبو جوزاء الضحاك السدي العتاد المقاتل يملك ولم تكن من كشف البيان من المرجع السابع باسل حسين واختبرا تصور الإمام الشافعي رضي الله عنه دون رغم لو لم يوقن محمد ابن إدريس أنه يرى ربه في الآخرة ما عبده في الدنيا وسيكون يقول لكم أم إمام الشافعي الذي جسال يوم القيامة يكون بكسر جعل بقيه جدلو كن نجلن دي طب رأي نجلن دي نعمل نجلن دي نجي وقتان بي يقفلو تقامي يتم جسنن كتشي منك جاد منك كمان لا يقفلو تجفتم كمان لا وعي نجاقم نتدنا لن تسيت لن ni wax nañ ci lu bare bare ñom lu matal la imam sha'rani ñom doon wax ni samit cheikh ali al-masafi yaqul fa hukm al-dakhil kama yujib al-hasan al-masri bil-hasan ki ci ka di tudde yalla moy ki nga xamne mo ngi ñawal taatam wala jassim pour komar gi deñ kon tudde yalla mo wala zikr tudde yalla lu bare moy li nga xamne mo jindi komar ko kon ben ki nek sofi bo xamne bu sel la toy bi day aju nga and كل تكريم بلان غير من عشر خدمكو إن يصعب شيخا عارف المسالك يقيه في الطريق بالمهالك يذكره الله إذا رآه ويوصل العبد إلى مولاه ونفيد انتعال للصوب بغي عندك سري ماتك مقام صوب وعي كقام من الله سجل تيوان يجم تيال ونوخن وأمي تجل ويكون لك نك صوفي يقول أمي تجل تبوا ساقني بل ترقز دعان ذلك أنكو كن لك عندك قام يبوه ko xamni dañu sax li yalla bokk gisse te ko xamni man la yegg nga jam dim ci doom la kon mbokk yi deflu buñu def lu moy teunk ko fofu di len tabu ba benen jamono ci benen dajje di len gëreem itam ci deglu gi nga xamni mom ngeen ñu deglu ñu waxtan bi te xamni modi atasawuf islam wala bok ñu wax na moy tarawul musuli ila allah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.